déedéet jàppal li yàlla mi ngi tiim li may wax nag mooy xam nga lépp lu ma am ci àdduna turu xaas ma ko may. lépp lu ma am ci àdduna faja ma ko may moo tax lépp dama ko jël delloo war ko faj. te jàppal ni su ma demoon ba toll fépp fu ma mën a toll ci kaw suuf boo ma gisee malade bi kat di ma taxaw faj sama xol la ne ci deret bi la ne su ma koy def du ma ko yëg. maanaam damay dégg. kon daal mën nañu wax ni marabu gis nga secret liggéey. ah bien sûr yow sax xam nga jaay dafa am loo xam ni li la ko may doo ko fàtte man jaay dama gëm ni nit ki mënut a am lu ko liggéey man ci li ma gëm ak loo mën a doon ci kaw suuf ginnaaw yàlla ak yonent nit ki mënul am lu ko liggéey. mais marabu yaa ngi business de. waaw mooy liggéey rek. mais marabu faj lan la xamee mais ñu ñëw kër gi fekk patient yi fees ko dell ñii di daaba fële ñii di yuuxu fële ñii di mer fële ñii di gedd fële te gedd bi ku gis xaas boo génnee rek marabu lan la. xam nga jaay dañuy problème yu bëri. waaw su ma sañoon tey ci kàttanu yàlla maay toog faj su ma sañoon tey du ma bouger yàlla xam na ko temps bu ndaw laa amoon tey rek dem pour man nag dinaa teel a ñëwaat mais yàlla mi ñu dem des fois nag embouteillage Dakar bala ngay boo génnee bala ngay dugal problème la. xam nga ni mënoo teel a ñëwaat parce que 3 chantiers déedéet ku ko entamé doo à la fois. voilà foofu mënoo dem ñëwaat. yàlla mi ñu tiim tey laal ma chantier. ma demoon doxi benn soxla bu ndaw rek tey jàppal ni. mais est-ce que xam ngeen ni li may génne dem di faj sax daanaka moo ëpp li may toog lu jëm parce que am na malade yoo xam ne gars yi yaay déplacé wu. yaa ngi ñoo xam ne tey bala ñu leen di indi mal détail tey par exemple des fois ñu brassé nit dara muy nooyi des fois jaay nit ki ñu ne la mu ngi ci kaw immeuble mënul wàcc te nekk mag foo laal mu ne day métti kooku ci sa jaamu yàlla di nga dem defi ko jël parce que ñun loolu lañ ci ñu ne mbir mi jaamu yàlla lañ ko def. parce que rab ak jinne réew mi moom jaay yaakaar naa ne. mais coow dëkk bi. ñu waxtaan ci actualité. mais coow dëkk bi nag jaay rab ak jinne laa xam. waaw mais rab ak jinne nga xam mais nag citoyen sénégalais nga. yaa ngi may dégg. ci dëkk bi nga dëkk. waaw waaw doomu réew mi nga. te réew mi vraiment ci nga bokk nag. kenn mënatul wax Sénégal. loolu yàlla def te génn ci xaas. mais tolluwaay réew mi coow li bari na. bi ci gën a récent mooy affaire Khalifa Sall